en faveur de Yewwi Wallu fii aussi ñu ngi ñëw Brésil bu ñu jógee Brésil dañuy dem New York mais suivre leen ñu yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre suñu campagne 2 jours yu am solo la ñuy amal biir Brésil avant ñuy delluwaat fële New York may fàttali ne ñu ngi fi yegg si 5 heures du matin heure New York donc fas yéene amal journée bi ak journée demain avant de retourner donc waa Brésil seen ganaloon. génn leen seen kër Ousmane Sonko ñëw na dikk leen seetaan génn leen seen kër Ousmane Sonko ñëw na dikk leen seetaan génn leen seen kër Ousmane Sonko ñëw na dikk leen seetaan Sokolale Sokolale jeunesse bi ñëw Sokolale jeunesse bi ñëw Sokolale génn leen seen kër Ousmane Sonko ñëw na dikk leen seetaan génn leen seen kër Ousmane Sonko ñëw na dikk leen seetaan Sonko nekk na leenam ko wallaay kenn bañ ko ki kay jëm ak ki kay forcé xam ne ni moom du benn Sonko neexu leenam ko wallaay kenn bañ ko bopp gis-gis ànd ak Pastef Sénégal yow lañ wax Sonko nekk na leenam ko wallaay kenn bañ ko ki kay jëm ak ki kay forcé xam ne ni moom du benn Sonko neexu leenam ko wallaay kenn bañ ko bopp gis-gis ànd ak Pastef Sénégal yow lañ wax kuy nelaw na nga yeewu Sonko ñëw na kuy nelaw na nga yeewu Sonko ñi ne woon maanu ko ak ñi ne woon du ko dem ñi ne woon maanu ko ak ñi ne woon du ko dem génn leen seen kër man Sonko ñëw na dikk leen seetaan génn leen seen kër man Sonko ñëw na dikk leen seetaan génn leen seen kër Ousmane Sonko ñëw na dikk leen seetaan génn leen seen kër Ousmane Sonko ñëw na dikk leen seetaan génn leen seen kër Ousmane Sonko ñëw na dikk leen seetaan Sokolale jeunesse bi ñëw Sokolale Ousmane Sonko ñëw na dikk leen seetaan ayo génn leen seen kër Ousmane Sonko ñëw na dikk leen seetaan génn leen seen kër Ousmane Sonko ñëw na dikk leen seetaan Sonko nekk na leenam ko wallaay kenn bañ ko ki kay jëm ak ki kay forcé xam ne ni moom du benn Sonko neexu leenam ko wallaay kenn bañ ko bopp gis-gis ànd ak Pastef Sénégal yow lañ wax Sonko nekk na leenam ko wallaay kenn bañ ko ki kay jëm ak ki kay forcé xam ne ni moom du benn Sonko neexu leenam ko wallaay kenn bañ ko bopp gis-gis ànd ak Pastef Sénégal yow lañ wax kuy nelaw na nga yeewu Sonko ñëw na kuy nelaw na nga yeewu Sonko on vient d'arriver ñu ngi soog a yegg si fii si Brésil ñu ngi sant yàlla bu baax après 9 heures de vol et ñoo ngi sant bu baax encore parce que amuñu benn problème donc ça s'est très bien passé ñuy nuyu waa Brésil yëpp di wax lan bon di wax maa ngi nuyu waa Brésil yëpp di leen wax ne seen gan yegsi na te ñu fas yéene amal fi ñaari fan yoo xam ne toujours si cadre campagne bi donc nekk na loo xam ne sax xam naa ne wàcce woon nañ ma ci loolu mais dama jàpp ne doomu Sénégal fu mu nekk donte benn nit la bu ñu amee moyen dem fa am temps bi dinañ fi ñëw 2 jours nag gàtt na mais xam naa ne ñi ma gis nii patriotes yi taxaw nii ñoom ñëpp bëgg Sénégal loolu pare nañu te xam naa ne bu ma fi ñëwul woon it liggéey bi lay dox mais jaadu na ñu profiter ci occasion bi ñëw xam leen ma am fii sama gauche El Hadj di sama suppléant kontaan trop fekk ko fii si terre bi ak équipe bu dynamique bi macha allah bu ma limee damay juum mais damay fàttali mbokk yi rek ne suñu étape bi mooy suñu avant dernière étape parce que ñu ngi jógee Columbus Ohio ñu amee fa résultat yu am solo su ma nee résultat ay kilifa dëgg ñooñu fa teeru muy imam yi def ay déclaration yu am solo en faveur de Yewwi Wallu fii aussi ñu ngi ñëw Brésil bu ñu jógee Brésil dañuy dem New York mais
suivre leen ñu yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre suñu campagne 2 jours yu am solo la ñuy amal bi Brésil avant ñuy delluwaat fële New York may fàttali ne ñu ngi fi yegg si 5 heures du matin heure New York donc fas yéene amal journée bi ak journée demain avant de retourner donc waa Brésil seen gana ngoog. génn leen seen kër Ousmane Sonko ñëw na dikk leen seetaan génn leen seen kër Ousmane Sonko ñëw na dikk leen seetaan génn leen seen kër Ousmane Sonko ñëw na dikk leen seetaan Chocolate, jeunesse bi ñëw chocolate jeunesse bi ñëw chocolate génn leen seen kër Ousmane Sonko ñëw na dikk leen seetaan génn leen seen kër Ousmane Sonko ñëw na dikk leen seetaan Sonko neex na leenam booba lay kenn bañ ki kay jëm ak ki kay forcé xam ngeen ni moom du benn Sonko neexu leenam booba lay kenn bañ bopp gis-gis ànd ak Pastef Sénégal yow lañ wax Sonko neex na leenam booba lay kenn bañ ki kay jëm ak ki kay forcé xam ngeen ni moom du benn Sonko neexu leenam booba lay kenn bañ bopp gis-gis ànd ak Pastef Sénégal yow lañ wax kuy nelaw na nga yeewu Sonko ñëw na ku doon nelaw na nga yeewu Sonko ñëw na ñi ne woon maanu ko ak ñi ne woon du ko def ñi ne woon maanu ko ak ñi ne woon du ko def génn leen seen kër man Sonko ñëw na dikk leen seetaan génn leen seen kër man Sonko ñëw na dikk leen seetaan génn leen seen kër Ousmane Sonko ñëw na dikk leen seetaan génn leen seen kër Ousmane Sonko ñëw na dikk leen seetaan génn leen seen kër Ousmane Sonko ñëw na dikk leen seetaan